Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen nemmiku bu ngeen gisee vidéo bi ma partagé ko njariñ lu am solo daf cee nekk. xëj na am na ñoo xam ne duñu dégg li ñuy wax ndax ci ay làkk la woo xam ni am nañu ko déggul ci réew mi muy farañse, waaye su ma ko doon tënk rek mi ngi jëm ci jumtukaayu xarala yu yees yi, smartphone yi. ñu wane ci ni gëstu bu leer ni bokk na ci li muy indi mooy wéradig yaram ci suñ koy jëfandikoo bu xaw a yàgg. bokk na ci li muy indi itam mooy gàttu fan, maanaam teel a faatu ci suñ koy jëfandikoo bu yàgg. bokk na ci tamit yu muy indi wàllu sax socialisation, ñëpp xam ko, nga xam ne nit ñi dañ daan gisante joxante rendez-vous fenn wala toog ci kër di waxtaan. léegi gis nañ ni yooyu yëpp mi ngi tàmbalee dagg, nit ñi ku ne yaa ngi sëgg ci sa smartphone. bokk na ci yar yi muy joxe xëj na te limuñu ko ci biir kii bi, mooy ci wàllu koom-koom lu baree bari lay indi ci ay nasax ak i rëng-rëng. ndax nit ku wopp da nga faju, te faju googu dafa soxla alal. benn misaal la bu ma ci jël rek, ku ci nekk lu bari nekk ci réseaux sociaux yi fi mu ne am na loo waroon a mën a def yi mu amal la njariñ ci nga gañe ko te doo ko def. du ma ni ñëpp la nag, ndax am na ñoo xam ne ci la ñuy liggéey. waaye yemul ci loolu, fi mu ne ci wàllu yuur li ñuy wax le système nerveux central dafay bokk ci, boo koy xool lu bari itam muy tëggaat sa yuur ak di ko nosaat, li ñuy wax reconfiguration. daf koy tëggaat, daf koy nosaat. bokk na ci tamit yu muy indi yu bari yu ma mën a ci lim, waaye it bokk na ci lu mën a xañ nit ki diggam ak yàlla. ndax lu bari ci nit ki li mu waroon a def am ci jot def ko diggam ak yàlla mën na koo passé ci réseaux sociaux yi ak utiliser smartphone ci def loo xam ni mën naa am du ko amal njariñ. waxuma nag ñëpp la, loolu itam am na ci. am na yeneen yu bari yoo xam it mën naa ko ci limaat, waaye yaakaar naa ni mënees na ko yemale foofu. bokk na ci it liy indi ak ñàkk nite ndax nit li waral bu ñu seetloo bu baax borom bi dañu soññ ci di fàttali moom mi xam te gën ñoo xam ni nit moo xamul. nit kooku nag chinois beeg américain beeg sénégalais beeg africain beeg européen beeg américain beeg australien bi ñoo ci masa yam. nit moom li ëpp ci ñoom xamuñu. ni nit ñi fi ñuy rëng-rëngee ka déng-déngee ka telli yëpp ak ñàkk a xam moo ko waral. nit moom li ëpp ci ñoom xamul, wala ten ak saranaas laa yax la moom ci nit ñi. loolu nag kon fu ne nga koy mën a jëfandikoo ci contexte bu nekk, xam ni nit moom li ëpp ci ñoom, boo seetloo li ëpp ci nit ñi fan jëm rek très souvent du foofa, ndax nit ñi dañoo xamul. lii tax nit ki léeg-léeg mën a amu ko xam, yàlla dimbali ko ci, bokk na ci li nu sallallahu alayhi wa sallam baaxee woon mooy fikra, mooy di xalam. te léeg-léeg réseau yii soo ko utiliser ak smartphone yi daf lay empêcher ci ngay xalam, ndax le plus souvent da ngay consommer. mën naa bañ a doon nag ci cas yëpp, li may wax ku xam dara da nga ko xam. am na nit ñoo xam ni seen niveau ci xam-xam su yeggee fenn fi ñoom bokkatuñ ñuy consommer. lu mën a doon mën nañ caa gise lay njariñ, mën nañ caa gise lay ab safaan, ba la ca lan laaj ci digg doomu mën nañ ko am, waaye loolu moo bariwul ci nit ñi. waaye ñi nga xam ne ci consommation lañ toll sama maas gi, loola daf leen di empêcher ñuy réfléchir, nga xam ne dañuy jël di accumuler finalement daf leen di perturber, daf leen di boucher, daf leen di, bu doon oto la ñu ni dafa surnombre, dafa jël nit ñu bari ba, wala bu dee oto buy jël ay bagages ñu ni dafa surchargé ba mën na koo indil jafe-jafe fi mu nekk nii ci système d'information bi nekkoon ci moom, ni mu ko war a jëfandikoo ak ni mu ko war a distiller. loolu sax dana ci am ay blocage, kon dana am ak jafe-jafe ci ak nite aussi, ak nit ki njariñ lu mën a am ci société. kon daal loolu la moo tax ma bind bataaxal bi journaliste yi nekk ci Sénégal yëpp, daanaka ñi ma ci am seen contact ëpp nañu, daanaka mat nañ 2 téeméer, ci ñu def ay émission ak yokk sensibilisation ci mbir mi. ndax wax dëgg yàlla suñuy wax lu am njariñ nag, lii mën naa amal njariñ nit ñi, te ñoom seen kàddu yegg na foofu. moo tax kon texte bii ma ci boole tamit ci journaliste yi laa ko jëme woon. ñoom ñëpp yaakaar naa ni jot nañ ci tamit,
ñoo ngi ñaan yàlla lii mu doon loo xam ni nit ñi mën nañ ne cee waxtaane ba njariñ li gën a mën a yaatu ba borom bi tamit mën ñoo dimbali ba effet pervers yi ci nekk ñu mën koo moytu. am na lu ama njariñ nag yoo xam ni nekk na ci waaye loola suñ ko waxtaanee rek nit ñi mën nañoo gën a jooy jëm ca ba la cay njariñ ñu jël ko la cay ab safaan ñu bàyyi ko te utilisation surtout bu abusive bi ñu bàyyi ko nga xam ni xëy utiliser ko ci benn waxtu doyoon na sëkk waaye sama maas gi mën nañ ko utiliser fi mu ne lu mat juróomi waxtu ba yegg sax ci fukki waxtu te loolu baaxul ci wér-gu-yaram baaxul ci ak dund rek koy gàttal day gàttalu fan waaye baaxul ci yeneen yi ma tuddoon yëpp kon ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu man la seen mbokk Ababacar Mboup